Mbaye Ndiaye bu ko defee ñu tëyee li nga xam te ne mooy sëriñ Cheikh Saliou Mbacké gis nañ ci liggéey bu rëy bi nga xam te ne jëf ji nga xam ne def na ko waaw noo gisee jëf ji nga xam te ne addi bi toll ni yëkkati jox ko waaw sëriñ Mountakha liggéey jumaa ji na grâce sëñ Cheikh Saliou moom xam ne mooy borom siddi moo waral liggéey bi ñu def ne yëpp moo ko moom mooy suñu sëriñ sëñ Cheikh ñu koy ñaan mu yàgg fi yàlla na fi yàgg loolu te wér te naa li mu naal si yoonu maamam ji maanaam lépp jàppandi maanaam mu yàgg fi lool ba lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko ko lépp lu mu bëgg rek si yoon wi ak si yoonu lislaam ak si yoonu diine maanaam lépp jàppandi ay cëram yëpp wér maanaam bu dund ba doyal amiin ndax dëgg naa ko mu wax ma ne damay jëf te dama si boole ak wax jëf gu ànd ak wax looloo gën a jafe ndax gisoo ko ñu bari sax mënuñu ko ndax nekkul fi di fecc ay réseaux sociaux day jëf suuf sax bëgg ñu siiwal xoolal lu mu yor da koy si jumaa yi ak si jàkka yi defar ay jumaa yu rafet lépp si alal ji lew tool yi rek noppi fa bàyyam tegoon tànkaam rek koy teg tànkaam. gis nga 1 milliard ñaata. 1 milliard 100 millions yi mu yëkkati yëpp jox ko suñu Mountakha pour liggéey jumaa ji. joxe ko addiyee si kenn. nit koo xam ne amul ay taab yi koy indee addiyee loolu lu doy waar la loolu nag warut a jaaxal way xam yi. ndax bàyyam noonu la meloon sëñ Saliou Mbacké daan yor ay milliards tëdd si piliyaan daan yor ay milliards nekk si daara ay weer du ñëw Touba ba pare toog si jal bi sëñ Saliou du dem sëñ Touba boo ko rombee sax da ngay yaakaar ne du dem sëñ Touba ndax ni mu mel. ndax ni mu dëddoo àddina wàcce boobu loolu ñuy wax as suxdu dëddu dafa nekk si moom wan ginnaaw àddina moo tax ñu ne doomu aadama ba ñu ko nangul ak dëddu àddina am fee mu am koom-koom lii nag da ko Alxuraan da koo wax Alxuraan nee na inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yàlla nee na jaay naa leen àjjana seen nafsi ak seen alal yi na ngeen jël seen alal yi ak seen nafsi da ko si yoon yàlla loolu la seen Cheikh mi def jël alalam da ko si yoon yàlla ndax lan dañoo xam lan mooy liggéey borom Touba ndax Sëriñ Touba dañoo wax ne yàlla laram ba mu gërëm loo ko defal am say ngërëm boo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni sax sëñ Tuubaa bi boo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni sax lii nag ab soñu la si murit yëpp lii ab soñu la si kilifa yëpp lii ab soñu la si jàmbaar yëpp lii ab soñu la si way joxe addiye yëpp ndax ku ko gis di nga yéemu ndax maanaam koom-koom bu toll noonu ñu def ko si yoon yàlla ak fii jamono toll macha allah moom mu nekk la fa sëñ Saliou Mbacké kon ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu tëwér Mbacké te maanaam lépp lu mun naa si yoonu maam rek maanaam def nañu koy man daal maanaam def nañu ab soñu bu baax a baax képp kuy murit war naa gën a takku war naa gën a jaaju te jéem a góorgóorlu te maam si dafa daa xam ne doom yoon yu bari ko si mbortal la puus mu dem puusul mu dem te ngeen si puus muy dem kenn di sa sag bi mun yéen koy doxal fekk doxal leen ko yoon bi kenn defalu kenn dara Sëñ Tuubaa moo waral lépp déggoo lii si Moussa Diallo wax yàlla ko yàlla dolli yërma yokk ay leeram maanaam mu ngi naan màggal Tuubaa bu jubsee bu ñëpp ne kenn du màggali xob yi dem Tuubaa dinañu màggal ji Sëñ Tuubaa nee na àjjana amul bés waaw moom dafa rëdd Sëñ Tuubaa nee na macha allah Sëñ Tuubaa nee na àjjana amul bés waaye nee na àjjana sama bés bi bu ñëwee dañ naan am na lu xew tey ñu ne Bamba bésam bi tey la loolu Sëñ Tuubaa rek ko am billaahi waaw ñu ñëpp ko gërëm waaw ñu nekk sama sax dañuy sant ni am na loolu la wax nee na amul bés waaye nee na malaaka yi ñëpp dañuy yëg ne Ahmadu Bamba bésam bi tey la mu ne kaay santale ma yàlla tey seytaane waxoon ne yàlla ñu bari danaa fi xewul la sant danaa baari seenu yoon waaye Sëñ Tuubaa woote ak cant yàlla moo tax ñëpp ko gërëm moo tax ma ne radi yaani sibtoo Jeylaani axaale ritwaanu la si axlaani liggéeyal naa si Abdou Khadir Jaani ba mu gërëm yàlla na ko yàlla dolli daane radi yaani sibtoo Abul Asan axaale ritwaanu yu xalilul Hasan liggéeyal naa Abul Asan ba mu gërëm ma kooku sëriñ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla dolli yàlla na ko yàlla yokk ne radi yaani sibtoo Tijaani axaale ritwaanu mu bijit jaani liggéeyal naa si Ahmed Tidiane Serif bi ba mu gërëm ma yàlla na ko yàlla dolli Sëñ Tuubaa wax loolu de ñu liggéeyal naa ñoo ñëpp ba mu gërëm ma mu ne radi yaani xulafaawul arba liggéeyal naa xulafaawul arba xulafaawul rasidoon mooy Ababacar Omar Ousmane ak Ali nee na liggéeyal naa ba ñu gërëm ma nee na radi yaani xulafaawul arba xoos dal maxarabi nee na man lam ñukun xam ne yarraafal karim radi yaani dan lay sa yarim nee na ku ma gërëmul loolu yow la waaye nee na liggéeyal naa yàlla ba mu gërëm ma yàlla gërëm na ma si Ahmed Tidiane Serif gërëm na ma Abdou Khadir Jaani gërëm na ñëpp gërëm nañu macha allah kon nag ku ma gërëmul yow la kon Sëñ Tuubaa liggéeyal na yàlla te jéem na si yàlla tak koor gi nag mooy tawfiq mooy saawaan baawaan sant yàlla ànd ak mbégte daal ndax nee na Rasulullah isaakal muniiru isaakal basiiru loolu aussi bi sa sataay dana ko yow yaay mbégte moo tax murid daawar du mbégte nee na ko saaka yow al muniiru yaay leer gi ñu ne ko yow al basiiru yaay mbég mi waaye nag ki may wax bu leen ko xamul loo siiru ko wala junj ay way si ay tagg bu leen ko xamul moom si moom rek laa jeex bëgguma keneen bëgguma yaay bëgguma doom bëgguma dara dundam yëpp mu jeexal ko si koor ak naafila guddi yi ak jàng alxuraan man loolu rek mooy njariñ bi waaw ca Sidee Baaba daa woote si gànnaar ne Sëñ Tuubaa am na sikk xam nga loolu dafa rëy Sëñ Tuubaa ni mu mel si jaamu yàlla mos def dara loo xam ne daa débordé mu woo naar yëpp neen am na sikk Sëñ Tuubaa am na sikk de naar yëpp yàkkamti mu ne leen boo xëyee ñëw wax leen sikkam naar yëpp dajaloo def mbooloo ñëw di ko déglu mu daal di jox Sëñ Tuubaa dara Sëñ Tuubaa mii bu nekkee am na sikk leen di kay sikkam ñaar da kay sikkam mooy jàng alxuraan karim ak jëriñ jaam yi loolu la wax mooy Sëñ Tuubaa bu nekkee am na sikk rek loolu sikkam
jàng alxuraanu karim ak jëriñ jaam ak gërëm jaam wax ñu ne bëggul wurus bëggul xaalis faalewul na nga ki doom gëleem ak sëf la daan jox naari gànnaar kooku dem ba suñu borom waaw parce que moom laaj lu ma am ba si naa fa jàpp ak loo xam ne ko man li ma bëggoon fay lépp fay naa la ko dañuy ànd ma boole ak ki ma boole ko yow ba doon suñu borom ne ko mu dem suñu borom ko loo bëgg mu ñaan ko yërëmal jaam ji waaw yaa maalikal mulki yaa ma jagal lewal xawadi xam jëbi xana waraa yaa haadi yarada foofu yaa maalikal mulki la wax fi mu waxaat ne yaa maalikal mulki li wasata duna jamat fil mulki wala malakoot dëxre yàlla xaw sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma yaatal si pays diwaan yi mulkook malakoot li wasata duna jamat te nee na dootul xatalati nee na man fu ma neex damay sàmm daal si pays diwaan yi duna jawan nag fil mulki wala malakoot dëxre yàlla giru jamono nee na man aw ma sax intérêt fa yàlla suñu borom loolu la wax moo tax yàlla da koo teral ndax dafa liggéeyal yàlla loo xam ne kenn mësu koo liggéeyal yàlla loolu wala sëñ Muntaxa day wax naan sëñ Tuubaa maanaam wax naa ko te yaa ko si dara la ko boromam jaral jaroo ko kenn la ko boromam jaral jaroo ko kenn